sëñ Xaadim waxee rek jataay bi lépp mën nañ koo tënk def ko genn kàddu ndax yéene sëñ Xaadim mooy dundal démb ak fàttaliku démb waaye mot li coloré digganteem ak Cheikh Ahmadul Muxtaar lii mu koy defal Daaru Xudoos gépp ko war a defal ku yàlla dogal nga war a taxawal dara ci péncum Daarul Xudoos waaye ci yoonu murit sax laay wax war nga caa tudd Cheikh Ahmadul Muxtaar fàttali ko ci ndax yàlla dogal na mu wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha diir bu yàgg ba yàlla dogal mu bàyyeekoo fi njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha itam ci moom la jeexe Sëñ Xaadim Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul 1927 la fi bàyyeekoo 1927 la fi bàyyeekoo 2007 la fi Serigne Saliou Mbacke bàyyeekoo muy juróom-ñett fukki at doomi Sëñ Tuubaa jeex ci kaw suuf 1945 la fi Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyeekoo 1945 la fi Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyeekoo 2025 la fi Cheikh Ahmadou Muxtaar bàyyeekoo doomi Cheikh Moustapha jeex tàkk ci kaw suuf muy juróom-ñett fukki at Sëñ Ahmadou Serofot kuñ war a fàttaliku la ku wuutu Cheikh Mouhamadou Moustapha la nam ko war a wuutoo ku tooge nam war a tooge la ku uuf ñëpp yërëm ñëpp jaboote ñëpp mooy Cheikh Ahmadou Mokhtar Sëñ Xaadim Sëñ Ahmadou ñëpp ko war a fàttaliku njaboot gi ameel nañ la njukkal yow sa jëm bopp yow mi tuddaat aw turam di ko fàttaliku ci bés ngir ñu mën a waxtaane ay jëmmam ak aw melokaanam njaboot gi ameel nañ leen njukkal waaye yoonu murit waaye Daaru Xudoos ci boppam ndax Cheikh Ahmadou Mokhtar ku ko gën a gore amul ci kaw suuf ku ko gën a maandu ku ko ëpp yërmande ku ko ëpp xam-xam ku ko gën a bëgg Sëñ Tuubaa ku ko gën a ñeme wéetaay ku ko gën a mën a sagal doomu aadama amul ci kaw suuf Cheikh Ahmadou lay sagal ba nga yaakaar ne yow képp la xam ci àdduna yow képp bu la gisee tey def na la ni boppam mel na ni yow téeméeri at ngeen xamante bàcc mii seere la ci dama ko yóbbu ci Sëñ Ahmadou mu nuyoonteeg moom ni ko bu yàgg laa fi bëggoon a ñëw waaye móori mii moo ma te indi booba léegi mu ne ko nga ñëwal sa bopp fii kenn tëju ko di dalay sagal ci darajaam ba nga yaakaar ne yow yaa toll noonu xam-xam boo indi ak lu mu rëy day mel ni moom xamul dara di ci waxtaana yow ci ak dal fekk si sa niveau bi nga yor muy waxtaana yow ci niveau boobu noonu ba nga comprendre que ni kii may waxal nii kat ndekete fii la àgg moo xam xam-xamu diine la moo xam xam-xam àdduna di tërbiye ay donga di leen defal formation boo xamante bii ni suñu wàccee ci daara ji dañuy génnaale diplôme di ne ci daara ji am licence ne ci daara ji am licence te wàcce goo am na ci miraaran mbokkum sëñ Mbacke Ndiaye mii doomi sëñ Ndiaye Abdou Rassakh Babacar Ndiaye am na licence te wàccut mën naa ci tudd ñeneen ñu bari Ahmad Sey Bas Mbacke Cheikh Ndak ñoom ñëpp bi ñuy nekkee ci daara ji di bay ak di bay bu nooree bu ñu wàcc see la leen sëñ bi di wax lu ngeen bëgg a def ñu wax ko mu yabal leen ci entreprise buy def loolu ñu ne fa ba noor jot mu woo leen ñu ñëw mu leen dem leen ngeen ruuji am na ñoo xam te bi ni ñu wàcc ci daara ji fekk na ñu ngi am
brevet wala ñuy am toll am niveau bac wala BFEM ku mënoon a nemmeeku nit la. métier tabax na kër gii ji yoon daaru Musti la fa nekk lépp ay dongaam moo ko def ca booba ñu ngi ci daara ji bu dee tabax ba la ci des nga xam ni mooy plâtrier ba karo buntu ya ay dongaam ñoo ko def ci kenn ku nekk laa wutal place booy jànge métier su nooree nga delluwaat waaye teewut nag nga dem ba am ci qualification boo xam ne la may def ci bâtiment ay bâtiment yaa koy def. jàkkee sëñ Moussa Danki jii ci Daarul Islam Danki la fa ne lépp ay donge si am ñoo ko def te ñu ngi ci daara ji boobu di liggéey. nit ku nitee nii lay def amul benn donge si am booy dayal ci mbedd mu naa la dama amul lu ma def dama amul lu ma liggéeyee. am nañ métier door a wàcc kon boo koy fàttaliku dañ lay jaajëfal ndax danga nu may occasion ñu wax kii mooy kan nan la fi nekke woon sëñ Ahmad dafay nekke woon doon koo xam ni kenn mënu koo xam ba mu dem na nag waaye mbiram du jeex te suñ borom fay na ko gis nga barabam bee ñi ngi jaajëfal Cheikh Mouhamadou Moussa Ndiaye alkarim bu baax jàmbaar la lool chaque alxames mu taxawal guddi ajjuma ca buntu barab ba minuit jot loolu armée li soxla woon na ko lool waaye ginnaaw le 12 septembre bi jàll la loolu commencé am foofa ca Cheikh Moussa moo ko fa taxawal yàlla na ko yàgg man lu rafet la dañ ko war a wax lu am solo la ca ak jot dong taxul mu di ko def waaye kóllëre gu mi sàmm diggante ba si Ahmadou ca ñëpp la war nag maa ngi lay jaajëfal ci turu Soxna Xadi ak Cheikh Mamadou Moustapha di ñaan yàlla na yàlla yokk sa kattan yokk sa xéewal ci barke Cheikh Ahmadou Khadim jërëjëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah